hello yéen ñii suñu mbokk internet Banlieue Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi ci suuf ndax moo leen di permettre vidéo bu ñu dugal ngeen dëkk cee jot ba bye. ah dama yëngal de ma ni làbbali fas taxuta fasa raw fasa nga ca kanam ku la séntu ca gannaaw moo ca xal la des moo yaa nga ca kanam tëggal loolu da ngay tëgg loolu déglu ko déglu man ni làbbali fas taxuta fasa raw fasa nga ca kanam ku la séntu ca gannaaw moo ca xal la des moo yaa nga ca kanam soxa taalibe Sëriñ Saliou man damay way man da yàqu naa hey man dootuma baax man ni laa baliw fas taquta fasa raw fasa nga ca kanam ku la séntu ca ganna ana amul rek laa mën laa yàlla mën saxoo ba nga jàppee ba tey ba woo yàlla mën yaa dis gor saxoo ba nga toogee ba tey jógoo yaa dis gor hey yaa leen mën ba nga jàppee ba tey ba woo yaa leen mën basa ah nekkatu kaani xeeñ poon bi teer suul barki sëñ Bamba da ngeen mànn bu set bopp kon yéen produire ngeen ba toog mais yàlla na si yàlla teg loxo parce que yow suma waay nga te ku baax nga yéen du ngeen def lu nooy parce que li ma waxoon rek Banlieue TV ñun doomu banlieue dañoo gëm suñu bopp dañoo xam suñu bopp te lu ñu dem yàlla teg ci loxo yàlla na yàlla teg loxo ci production boobu ba nga xamante ne bu génnee saf sénégalais yi ñëpp bëgg ko sponsor yi daw ñëw Sénégal jëm kanam. jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.